te weesuwul foofu man ñi wax loolu yëpp dama jàpp ne dañu yabaate quel que soit nag leur âge. parce que yow Diomaye jàng ci école bi gën a kawe ci école yi. jàngee ci école yi gën a kaw école bi gën a kawe def def concours ENA. daal di admis avant muy admis ENA def concours magistrature ñaar yëpp génnandoo kon kooku il n'est pas n'importe qui benn concours rek la def boo xamante ne xoolal li yàlla di def concours commissaire police la def. jàllul waaye dafa jàll bi gën a garaaw muy magistrature. njëkk na def concours commissaire police. jàllul mu def concours magistrature def ENA ñaar yëpp génnandoo. te gis nga moom mu préféré dem defi ji ENA pour génn nekk inspecteur des impôts. tey jii bëri na ñoo xamante ne ni Jean-Paul Diaz gis naa ko mu def benn émission ñu ngi koy interviewé mu naan ñu ay nit ñu mel ne Diomaye naka la ñu